waye ñi ngeen xamné seen doom def leena teur xam tabaski boom bi ngeen xamné dañ den ko yewé seen xam tabaski la leen wax bu leen ko sanni na ci wax ñi doy wa boom bi boom bi boom bi gaay yi jël rek sanni gaay boom baangi non wala boom xam tabaski boom xam tabaski baangi tey seen jikkal la la wax yi ñi bëgg tey seen doom bu dañ may yalla bu dañ def lu bon bu dañ nañ tocc ak gaaw ci xale bu teur bandi te ay way juroom di taxawalu hotel mati boom xam tabaski bi dëgël ma bombé nga nga fass ko joom ñaa yoon damay bañ wax jàg bi gaay xam ko di ci fass seen dëkkëri ndax boko fassé goor billahi wallahi taala day mel na xam tabaski boko da nan teum rend ma sax boko waxe mu tedd nga rendu han barki sey la fal dalay nangul dalay dëggël fi tabarakallah comme nu xarmi nango ba nga ray ko non lay dëggalé